mbokk yi jaa ngeen jëf ci ànd bi ak noonu ñu ñëwaat ci li gën a fës ci atu xibaar yi lay dat ki ñëwee ak li nga xamante ne bii moo di match yi doon am ci li nga xam moo di éliminatoire yi diggante démb ak tey ñu faram fàcceel leen ko bu ànd ak dogal borom bismillah ci xibaar yi. ñu door xibaar yi ak comme ni la ko jugee ci bopp bi rek ak ñi nga xamante ñoo di Angola démb bi nga xamante ne bii ñi nga daal di danoo janoo ak ñi nga xamante ne bii ñoo di waa Ghana bu Mohamed Kudus loolu yi lan daal di gis ne mi ko daal di match la woon boo xamante ne bii ñi nga xamante ne bii ñoo di Angola ñoo daal di dóor ñi di Ghana 1-0 lañ daal dóor benn bal ci dara loolu sax tax maanaam terrain ba daal di bu ci jaxasoo lool bi match bi jeexee ñii di waa Ghana supporter ci boppam ñoo daal di wàccal seen bopp ci terrain bi ni ñoom kat maanaam li nga xamante ne mooy seen aajo bu fekkente ni joueurs yi mënuñu leen a fajal li nga xam mooy seen aajo ñoom ñu wàcc fajal seen bopp li nga xam moo di seen aajo jàpp joueur leen def benn bu benn de dóor leen ba ñuy bëgg a dee foofee nga xamante ci terrain ba maanaam li ñuy wax dóor ba ëmbal la say sagar moom la daal di defal ñi nga xamante ni ñoo di Ghana démb supporter ñoo daal di jaar foofu le ki nga xam moo di Mohamed Kudus dañ koo daal di dóor ba yàq li nga xamante ni mooy di maye bi mu soloon loolu lépp nag mbir la moo xamante ni bii mooy naqar wi nga xamante ne amaan nañ ko ci li nga xamante ni bii moo di jongante boobu le mënuñu ko daal di mën ma muñ benn yoon di ko yóbbu seen kër dañ koy daal di wan ñi nga xam ne ñoo di supporter yi wan leen ni kontaan ci li nga xam moo di match bi kontaan tamit ci li nga xam moo di performance yi ngeen di def duñ dem fenn di ko fa jooy ñu wàcc biir duma leen ba ngeen di bëgg a dee ndax ñu daal lépp lu ngeen doon ñoo leen ko def kon du ngeen ñu ñëw fii ci terrain bi wala boog ci stade bi di ñu fontoo ci genn fànn loolu yi la ñi nga xam ne ni ñoo di waa Ghana defal démb ñii di joueurs yi le loolu yi nag xam naa ni démb waroon na am fii ci stade Abdoulaye Wade bi de dóor ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi ba ñuy bëgg a dee teg ci ki nga xamante ni mooy wàlli dóor ko ba ñu bëgg a dee loolu yi waroon naa am foofu le waaye nag Ghana ñoom ñoo ko daal di mujj def démb li nga ne am tey jii foofee ca Old Trafford foofee ca Manchester United ki nga xam moo di Wayne Rooney moo fa daal di dugal ab bit boo xamante ni bii daal maanaam ab conférence direct la loolu nag ñu daal di ci wax ne maanaam ci diggante ñaari at ak ni yoo xamante ne bii ab joueur Old Manchester United def ko foofee ca stade boobu la dóor mu dugg direct ne amu fa kon ki nga xamante ne bii moo di légende boobu la nga xamante ne moo di Wayne Rooney am bàyyi na football bu yàgg tey jii daal moo ko fa daal def maanaam loolu nag mbir la moo xamante ne bii day corriger ñi nga xamante ne ñoo di joueurs yi Manchester United yi ndax kat mi ngi leen di wax ne maanaam bu fekkante ni moom xale la kon yaakaar naa loolu dina fa daal di am moom mi nga xamante ne bii mi ngi am 38 ans 40 ans yoo xamante ne bii mi ngi daal di manqué ñaari at ba pare muy def jooju jëf kon loolu mbir la moo xamante ne bii daal war na leen ni leen yéen ñi jar na ngeen daal di xoolal baax a baax seen nekkin ci li nga xam mooy Old Trafford googu la mënoo tudd Old Trafford te tuddoo Angleterre ndax ma nga foofilee Angleterre googu sax tey jii mi ngi doon laale digganteem ak ñi nga xam ñoo di waa Irlande waaye Angleterre moo ci daal di am ndam ñaari bal ci dara moom la daal di dóor ñi nga xam ñoo di waa Irlande nag tey jii ñi leen daal di defal li nga xam moo di bagage boobile mooy ñaari doomi Irlande yi li ndax ñaar ñi ñëpp waa Irlande lanu kii di Declan Rice ak Grealish ñu kenn ku ci nekk football na fi nga xamante ni moo di ci Irlande kii di Declan Rice moo fa mujj daal di football ma nga fa football atum 2018 képp nga xamante ne bii loolu yàggul football na foofu nga xamante ni moo di ci Irlande kon moo tax tey jii bi mu dugalee li nga xam moo di ab itam célébré wul de dafa daal di yëkkati loxo yi daal di wax ni maa ngi tuub maa ngi jégalu tey raam di sukk ndax kat ñi nga xamante ne bii ñoo di waa Irlande samay kilifa lan moo di d'origine PM fa la daal di juddoo fa la defee lépp moom mi nga xamante ne moo di Declan Rice ba pare daal di leen toroxal moo ki nga xamante ne bii ñoo di Grealish ñooñee nga xamante ne bii ñoo di waa Irlande kon tey jii am nañ leen naqari lool ba tax na sax supporter yi tey jii laata match bi di tàmbali loolu yi nga xamante ne moo di pancarte moom la daal di def ñaari photo yi doomu Irlande yooyu la di Declan Rice ak ki nga xam moo di Grealish waaye loolu lépp mujj na daal di yàqu ndax bi nga xamante ne bii ñoom ñaar ñi dugal nañu fa la daal di nga maame carte ga daal di jaxasoo waaye nag loolu lépp ak football ñoo daal di ànd waaye nag du ñoom dong ñoo doon football ndax ñi nga xamante ne bii ñoo di Nigeria doon nañ laale ak tey ci seen diggante Benin ñoo daal di dóor ñetti bal ci dara la dóor ñi nga xamante ne bii ñoo di Benin Lookman moo fa daal di jaar 45e minute la fa daal di jaar ki nga xam moo di Osimhen feelu ko lii di 78e minute waaye Lookman moo daal di dellusiwaat ak xarañteefam daal di koy defaat beneen bit boo xamante ne bii moo di ab doublé ci li nga xamante ne mooy di 83e minute moom Lookman bi nga xamante ne bii mi ngi daal di nekk foofee nga xamante ne mooy ci Atalanta Bergame bokk ci li nga xam moo di nomination yi lii di Ballon d'Or européen boobule ñuy xool ba xam dina ca sori wala dina ko jëlam déet def na tey ci li nga xamante moo di jaloore ndax ñaari bal la dugal ci li nga xam moo di jogante boobu di éliminatoire CAN 2025 foofee ca Maroc waaye yemuñu foofu le ndax ñi nga xamante ne bii ñoo di seen bokk yooyu la di waa Cameroun tey ji la moom it def nañ jaloore dañoo daal di dóor ñi nga xamante ne bii ñoo di Namibie bi benn bal ci dara ka fa daal di jaar nag mooy ki nga xamante ne bii moo di Vincent Aboubakar moom mi nga xamante ne bii ponkal la moo xamante ne bii yàgg naa bégal ñi di waa Cameroun tey ji moo leen daal di bégalaat ndax bit ba am ci match moom moo ko daal di dugal moom mi di dégg nga maame Aboubakar
ñii di waa Géorgie ak ñi nga xam ne ñooy République du Tchèque tey jii doon na laale ñoom tamit waaye nag 4-1 moom la match ba daal di jeexee kon ñi nga xam ñoo di Géorgie bu Kvaratskhelia ñoo daal di dóor ñi nga xamante ne bii ñoo di waa République du Tchèque ñaari bal wala bokk ñeenti bal ci benn la leen di dóor. Kvaratskhelia moo daal di ubbi li nga xam moo di compteur bi le jox ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokkam ñu kenn ku ne barkeelu ba mat ñeenti bal ci li nga xamante ne bii moo di benn kon match yooyu moo amoon ci ngoonu tey jii noonu la demee am na yeneen yu amoon waaye yi leen ci daal di indeegoon leen wëri yeneen yi indi leen ko ba ànd ak dogalu borom bi incha allah jaageen jëf.